mbokk yeeg xaritu internet yi ñuy bàyyi xel ci Thiès Info ak fi nga xamante ni si mooy Ndanane TV comme ni ngeen ko xamee saa su ne rek bu dara amee Thiès dañuy sol suñu daal di leen di toppal yëf yi daal di nag ñëw daal di leen koy tegal ci table ji na yëf yi demee tey ci suba nag la ñu jotandi ab information que fii ci Thiès dañu gis ni ñaari corps yu nga xamante ni si dañ leen fi sànni benn bi nag mu nga amee fële ca raay ba ñu naan ko Medina Fall foofu nag dem nañu ba foofee daal di nañu gis la nga xamante ni si mooy environnement yi dëkkandoo yi daal di nañuy wax ak ñoom nag nee nañu dégguñu ko benn xale moo ko découvrir na mu ko découvrir rek nag dafa xëy daal di gàddu soo ndoxam wala pan doon ko tuuri ci la gis ne nag am na koor bu tëdd fii mu yuuxu ñoom ñëpp ñu daal di génn ñëw bi ñu ñëwee nag la ñu ci jot a wax mooy nee nañu xar kanamam pël la leen xaw a jox mu ngi soloon ay plastique te it am na ab gaañu ci wetu loos bi mu doon nàcc di tuuruk deret loolu lañ ca jot a xam jamono ji nag moom moomee sax nag Sadibou la tudd am nañ ay information que ni Sadibou la tudd nekk jeune xam nañ aussi tamit fi nga xamante ni si foofu la sokkeekoo te tamit dinañ leen ko toppal incha allahu rabi bàyyi leen ñu xel rek dinañ leen toppal yëf yi daal di dem ba nga xamante ni si foofu la dëkk sori na soriwul dinañ fa dem sol suñu daal dem fa daal di leen toppal yëf ya na mu demee daal di jël ñi nga xamante ni si ñooy ay mbokkam ñu wax leen ci lu leer beneen bi nag fii nii la amee fi nga xamante ni si mooy jasab ci pont bu ñu naan pont 5 loola foofu la xewee ñu fekk fi nag ab koor bu nga xamante ni si ay briques la ñu ko dóor ba mu ñàkk ca ba kanam na mu demee nag dañ doon coowoo règlement de compte la wala dara xamaguñu ko dem nañ nag ba ka nga xamante ni si mooy kër chef de village bu jasab mais moom nag nee na ñun sax ñoo ko jox information bi maanaam xamagu ko mais comme ni ma leen ko waxee rek sama gars yi xaar leen ko fii incha allah ci Ndanane TV ak Thiès Info daañu leen toppal yëf yi daañu ko leeral ba mu leer duñ si bàyyi dara dinañ sol suñu daal dem fépp fu ñu war a dem ngir andi leen li nga xamante ni si mooy information yi ñu ànd ak ki nga xamante ni si mooy Seck ak Anne ci côté bi maa leen bàyyi ñu daal di sànni seen kaddu. système ginnaaw ba la nuyoo fi ñu toll nii dañoo àgg ci tëj ko ndax li ma ta wax lépp wax nga ko vraiment mooy insécurité bi am na te dañ doon justifier rek gannaaw ba dañ leen waxoon ne 2 corps la benn bi ci suñu xarañte ak suñu njàmbaarte mënees na ko wax donte mënuñoo tàgg suñu bopp muy xale bu góor bi nga xam ñàkk na bakkanam tëdd ca raay ba te ñu ñëpp ñu gis ko mi ngi tudd Sadibou pël la amul jabar amul doom comme ni nga ko waxee benn information bi ñu ciy dolli mooy fexe nañ ba xam këram dem nañ ca kër ga njaboot ga jamono ji ñu ngay dëjël ay parents ñu nga police di topp enquête bi nañ ànd ak ñun rek tuuti rek may ñu diir rek ñu wax leen lépp loo xam tukkee na ci mbir mi parce que liñ foragul ci wu bëy demoon na maire yi ànd ak ay xaritam doon photo wu doon ñibbisi ci yoon wi ak siwul ñan la àndaloon lan moo xew nañ leen ko jox ñaareel bi mooy bi am fii chef de quartier bi sax yëgu ko dëkkandoo yi kenn yëgu ko parce que moment bi mu am ak moment bi ñu koy jëlsee xëy na nit ñi yewooguñu waaye loo ci mënti xew fi ñu ko fekk mu tëdd fekk nañ fa ay tojiti birig ñu ngi njort ko ni birig yooyu bokk na ci lu ko faat waaye lu ci mënti xew nañ àndaat ak ñun rek ñaar yi daal dañ leen di wax ne fii ak semaine bu ko laajee liggéey bi nañ ci nekk ngir wan mbokk internet yi li nga xam ni mooy dëgg-dëgg ce qui se passe. ci loolu lañ nekk sista di la wax ba ci kanam incha allah. d'accord ayca comme ni ko Seck Ndanane waxee rek nag daañu leen toppal li nga xamante ni si mooy information yi lépp lu ci xew rek daañu leen ko wax dinañ sol suñu daal dem fépp fu nga xamante ni si rek dinañ fa am information li mu leen wax rek ci kooku di Sadibou demoon na nag daal di ànd ak ay xaritam fële ca mairie daal di photo wu ji naka noonee nag moom ñibbisi waatul la dem nañ nag ba ci ay mbokkam loolee lañ ñu jot a waxaguma dinañ leen toppal nag but ba but lépp lu ci xew te daañu leen ko tegal ci table ji ñu xam nu mu demee parce que tamit sécurité bi lëmbe réew mi ëpp na jéggi na dayu foog ñu toog waxee ci kii nag ma nekkal muy sama confrère di Anne ma bàyyi ko moom it mu sànni ci kaddu bala ñu leen a bàyyi dem toppal leen yëf yi. jërëjëf Seck Ndanane ak ñaari équipe yi àndal mu di équipe Thiès Info ak Ndanane TV ci liggéey bi ni ko Seck waxee daanaka tënk na lépp rek mu di ñaari corps yu bokkul ñu gis leen tey jii di 2 janvier atum 2025 mu nekk jiyee du njëkk ci at bi fii daan Thiès kaay benn bi moom comme ni ko Seck waxee Sadibou la tudd itam sax moom Seck ci yaramam bi gis nañ sax ay dóoru jaasi ci liñ jot ci ay xibaar naka lay demee ba xam règlement de compte la loolu lépp ñu ngi leen koy toppal ndax nag ni ko as waxee léegi-léegi dem nañ ba ci dëkk ba doonte nag xaw naa sori un peu am nañ ci ay piste topp leen xaar loolu ànd ko Thiès Info ak Ndanane TV beneen itam daal ni Seck waxee fii la xewee ci pont 5 kooku nag ba tey xamaguñ kan la waaye itam nag fi ñu daanale léegi-léegi Seck wax ko mu di insécurité ndax fii nag Seck yenn saay Jakarta dafiy daw guddi mën nañ tee borom Jakarta agressé ko yóbbu motom sànni ko fi loolu lépp itam nag mën na nekk loo xam te ne tey jii mën naam waaye daal ñaari cas yëpp dañ ko topp fii ba semaine bi jeex fii même bu matee semaine ñaari semaine wala weer pour ngeen am information yi di ngeen ko am ànd koog Ndanane TV ak Thiès Info restez connecté. bala ngaa tëj professeur Alain Kali nga xam ne mooy jàngalekat bi nga xam dafa jugoon kër Modou Ndiaye di ñibbisi ñu dab ko boom ko këram a ngi nii donc fii kon wàllu insécurité bi nga wax sànq. lu koy dëggal mi ngi noonu kon bii mooy deuxième fois ci at mi ñu ñëw fi
ci mois décembre bi ñu génn at mi 2024 bi ñu génn ak 2025 bi ñu dugg ñëw nañ fi ñaari crimes yoo xam ne si nii kenn xamul ba tey ana kat moo faat yooyu la. kon mu ngi noonu ngir dëggal ko resté connecté sur Ndanane TV et Thiès Info ba lépp loo xam ne daal ñaari cas yi fi am tey jii ñu toppal leen ko ba mu sës ñaar ñoon ñen lañ lu ci xew ñoo leen faat ba yoon def liggéeyam incha allah ànd ko ñun kon astu kaddu gaag boobu. ayca mbokk internet yi nag ñu leen di wax ngeen taaxir lu xaar ñu dem def suñu liggéey andi leen li nga xamante ni si mooy ay info yu sûr ndax nag kat Ndanane TV ak Thiès Info du ñu nag basé wu ci li nga xamante ni si mooy ay sources yu wóoru dañuy sol suñu daal dugg ci biir terrain bi suba ba léegi ñu ngi si biir terrain bi dugg ci biir terrain bi daal di xool lu wóor lu fiable ñu wax ko mbokk yi tamit bu ñu fàttali tuuti kii di Alain nekkoon fii ab enseignant ñu daal di ko fi rayoon fii nii dogaale woon ko fi agressé ko ray ko këram mu ngi nii tout près kon li ma leen di wax ci wàllum insécurité bi rek mooy que ni dëkk bii nii instant yii nii amatul sécurité te lépp nii nag ci diggante Madina Fall ak Jassab la doon xewee kon insécurité bi bëri na fi loolu kon nag dinañu toog def li nga xamante ni si mooy table ronde daal di koy waxtaanee ak autorités yi ngir ñu gën a renforcer li nga xamante ni si mooy sécurité yi kon mbokk internet yi nag restez connectés pour la suite de nos programmes.